Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, yeah, Sohna Aida. Wa, mi jang jay. Na nga def? Ma ngi fi. Yaa si jam? Ah, ma ngi si jam. Ngay jaata jay, borom Senegal jay. Wallahi, alhamdulillah. Yaa si jam ba? Ma ngi si jam, yaa ci war wi? Wa, ma ngi ci war wi de. Nekk si rek day baax de. Ah, xam nga ne man saa soo ma gisee, damay nekk ci war. Wallahi. Loo koy tagge. Wa. Eh, yow moom mii dafa maa wóta tagg man. Yow doo jëkkër, man lii may jëkkër. Basi. Bu amee lu muy tagg, man lay tagg. Ah, kon daal yow noonu boo ko gisee. Non daal gisee. Yow nag wéere maa ngi doon xam ni am na xool kañaan nag yow. Xool kañaan ak lan. Jaay yow nag may fiire ba may fiire sa xarit. Fiire wu ma laa kenn li ma wax dafa am. Yow ñaata at muy sëy danga mos a tagg. Xamoo sax nag ñu may taggee. Ah ñëw fi nga koy tagg. Ah wéere ndax saako moom bu deful dara moom est ce que taxaw. Ah moo jaaxal ñu. Ah man daal jaaxal nga ma. Ah. Kaay man kay dama bëgg am ci tëg jàkkare nag ci wére bi. Bismillah. Cey naka mu nag. Ngay maa ngi ñëw ak sa waaw yaa nga sa waaw yaa nga sa waaw yow de yow boo demee sa waaw yaa nga sa boo sa ñëwul yaa nga sa. Wallaay yaa mën a toog. Cey. Yow he dama lay dama lay laaj wax rek sa diggante ak yàlla mën na toog wala mënut a toog. Na toog loolu kay kenn mënee toog. Waaye sama wax ko ni mën na toog mu ji. Yow mii ah baa sa ni nga mel wallaay baa sa ni nga mel rek. Ci loolu nag. Daa am lu ma bëggoon waxtaan. Jëm ci guddi est ce que xam nga ne am tooy la moo gën a ñu xam jabar suuf. Démb laa wax démb ñaaram set. Kenn ca ginnaaw. Kenn ca kanam. Mbir mi nekk mel ni tur lañ maa la daa wax ni. Baa dóor nga rek. Ah waaw kay baax de moo tax tey ma xëy rek ba rek woorom. Mais la jum na nag. Ba nga xëyee suba dangaa war na sangu ba si wecc continuer sa koor. Loolu fa la am. Fu mu am la may la. Ban téere lañ ko jël. Xanaa jàngu. Waaw ma jàng loolu kay jàng ma ko nag. Dama ne téeméeri jëlu rek bu ñu la seet si woon war ngaa mën a xëy suba sangu teew nga continuer sa koor. Dama la wax loolu nga wax noonu du ci xam-xam Oustaz Aliou Sall du ci xam-xam Ilan Ndao. Waaw. Yow daal foofu nga ko wér. Foofu laa ko wér loolu laa am. Wéere daal. Daan nga de. Musa Daan moom. Ah doo Musa Daan. Musa Daan. Ñeme nga. Man ma laa dagg. Fekkaloo. Musa ma laa dagg. Dugal ñu dem léegi laajte baax a baax. Loolu am na wàllu man maa ngi fi. Dugal ñu dem. Ah woo. Ah kon kay nangul ni Daan naa la. Daan. Nangul ni Daan. Xam nga ne yow li ngay wax nii sax dama lay may li nga wax li nga xam la laaj. Dañ naan mu mokk dem xool sax bi. Ah dugal. Waaw. Lagal. Li nga xam xam maa yow ku mën. Doxal ji rek yow moom yàgg naa laa duma te fépp fu ñu di séddee. Yow mu ma duma kenn. Ah mu ma yow de yow yàgg naa laa